sol bu jaune bi mu ngi tudd Balla Aruna kuy seetaan CEDEAO bu bëre chef de l'équipe nationale Nigéria bi mu doon bu baax moo doon bëri ak Eumeu Sène combat bu métti Niger Balla Aruna ñu tàccul ko bu baax mu ngi an ancien champion CEDEAO mu ngi ànd ak Ambroise Sarr nekk na champion CEDEAO nekk na champion d'Afrique Balla Aruna ñu tàccul ko bu baax a baax merci merci Balla Aruna merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, final poids lourd bari noonu, final Ferrerene. Imbaño Mbeng ñu bañ a fàtte Kaolack le 28 Altiman 500 stade Lamine Gueye. Poids lourd 1 million, poids léger 500 000. Te ni nga tombé ka le 28 stade Lamine Gueye, drapeau Pape Demba Bitèye. Donc final poids lourd bari noonu, diggante Mamadou Lamine Sané, yëkkatil sa loxo Doudou Sané. Voilà, merci. Nous sommes Diouf, Serigne Ndiaye numéro 2. Merci, que le meilleur gagne. Tu fair play. Merci. Animation.